asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci jumaadal ula muy weeru rakkaati gàmm di juróomeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñaar ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan ak juróom-ñett bokkul ci lim yu fàtt yi kon tey ci talaata ji rafet na li ñu ci tere wàccatiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca ñaw wala ku ca daloo ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weer wu nekk deesu ca tukki deesu ca yeggale ab sëy ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro yu siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal juzami wa min sayil asqam allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal juzami wa min sayil asqam xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen ñëpp ay sàmm ngeen te kenn ku nekk ci yéen dees na ko laaj la mu doon sàmm xadiis bi Buxaari nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati rawahu Buxaari. waxtu julli suba waxtu na tàbbi 6h03 juróom benn waxtu yu tegal ñetti simili tisba 13h27 benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar takkusaan 16h27 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar timis 18h43 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñett gee 19h54 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñeent loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h19 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñeent di soo 18h39 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin